ni mu ngi jiital ci nuyoo bi nee na mi ngi jiital ci nuyoo bi Serigne Modou Gaye imam sëñ Ngay Ngay Serigne Modou Gaye imam sëñ Ngay Ngay nee na ak magi dëkk bi yëpp nga xam ni Serigne Cheikhouna nee na waa Ngay Ngay moom amul seenu pay lépp luñ koy ñaanal moo leen ko war a ñaanal wante kàddu gi mënu yëkkatiloo dafa wax ni daa bëgg ñu leeralal ko ñii fi teew te di ay waajur ci moom muy soxna ma Ami Mbàkke bintu Cheikh Mouhamadoul Bachir Serigne Moustapha Basirou di waajuru Cheikh ji li muy toog nga xam ni mook sunu jàmbaar je la doon liggéeyal di Serigne Asfale fa gaawaan teew fi soxna Mbeen moom Serigne Ilimane di waajuru Serigne As Takko mi nga xam ni mooy magi Serigne Cheikhouna nga xam ni tey jii njabootu Serigne Asfale gi ginnaaw Serigne Fallou mii xalifab Serigne As moo ci mag ñu nekkoon nag Serigne As soxna Ndey Mbàkke seen doom teew na ci bis bi bintu Serigne Asfale ak soxna Ami tey jii nag damay wax ni Serigne Asfale xaw ma fu mu nekk waaye xolam sedd na ni fi njaboot gii ànd teewe ñoom ñëpp te ñëw fi ci ndigalul Serigne Mbacke Anta mi nga xam ni moo fi Alaaji Serigne Takku tey di kilifa gaawaan jaarale ko ci seen mag di Serigne Ahma Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Mor Fati mun gaawaan ak Serigne Fallou seen mag ñoom ñëpp ñu ànd ñëw taxawu Serigne Cheikhouna nii ñu ko taxawoo kon Serigne Asfale fu mu mën a nekk xolam sedd na noo ngi ñaan ci barke borom gaawaan yal na yàlla di wàcce ay xiiwal ak i ndimbal ci moom feek jant baa ngi fenk ci barke maam Cheikh Anta Serigne bi nag sa bokk yii fi teew war nañ leen a wax ni nga fi nekke bis bu na ma wax ni soo bokkul woon ci Alaaji Takku bokkoo woon ci sëñ As te yor jikko ji nga yor faaw nit ñi ne faaw nga neex a nekkal lii kii doon waxtaan léegi wax loolu mooy dëgg Serigne Cheikhouna danoo bëgg a seedeel sa bokk yii fi teew ni leen na leen seede ni ci lim war a nekk la nekk ndax Serigne Abdoulaye sunu jàmbaar ja dafa wax ni ñett moom yàlla du ko defal kenn moom sa bopp ba kenn jaralu la jóg moom sa alal te doo ci defal kenn dara am nit ñi loolu kenn mënu ko am Serigne Cheikhouna nag séddale na jëmmam nit ñi lu mu am bokk na kook nit ñi lu waay xew ne jóg na xàmmeewul bu mag xàmmeewul bu ndaw Ngay Ngay njabal gii nag avancement bi Baye Ndonga wax léegi ni sëñ Ngay Ngay nee na bi fi sëñ Cheikhouna ñëwee dëkk bi am na ko loolu moom ñun ndaw ñi ñoo ci gën a xam dara kii doon ubbi jotaay bi te toog fi nag bu ñuy wàccee ay kaamil jigéen ñi ber seen kuréel di jàng alxuraan ni ko góor ñiy jànge bu ñu jàngee juróom ñu jàng ñett loolu moom Serigne Cheikhouna ko fi indi noo ngi ñaan Mbàkke nga yàgg fi te wér lool yàlla na yàlla guddal saw fan te wéral say cër yéene ji nga am ci liggéeyal ko sëñ Touba ci alxuraan yàlla na nga ko yeggale te yeggalee ko sa sago te ànd ko ak sa bokk yépp ci barkeb sëñ Touba sëñ As su ngeen demee ci sëñ Fallou nee leen ko Serigne Cheikhouna fii mu nekk kenn du yàpp yoon wi jaar ci moom kenn du xeeb diine jaar ci moom fii mu nekk ambassadeuru sëñ gaawaan la fi ambassadeuru l'islam la fi ambassadeuru alxuraan la fi loolu faaw nu seedeel leen ko ngeen yóbbu ko yéen waa gaawaan ak fu mu mbaay mën a bàyyi ko ñëw fi ngir jëmi bés bi kenn ku ne xam ne ni Serigne Mamor Mbacke xam sa diine mii li ko nit ñi gis muy jóg ndax bis bariwut waaye damaa gis lépp lu waa kër sëñ Asfale woote Serigne Mamor Mbacke xam sa diine dagg ay yiteem ñëw teew fi te Serigne Cheikh Toll dafa wax ni Serigne Mamor Mbacke xam sa diine mii di xamle diine di ci boole ku ne xam na ni ak jogam yombut te lépp lislaam ko waaye dafa gis ni Serigne Cheikhouna Mbacke mi saa yu wootee mu taale otoom Touba ñëw teewe si bis bi te bu ëgsee te nee na bu ëgsee day xamal sëñ Cheikhouna ni ko nee na dafay xamal Serigne Cheikhouna ni ko bis bii rek a ma yëkkati bis bii rek a ma yëkkati waaye li mu doon ci yoon wi waaye li mu doon ci yoon wi doon ko ci ki ko moomoon doon ci ki ko moomoon muy maam Cheikh Anta muy maam Cheikh Anta loolu rek ko tax a jóg loolu rek ko tax a jóg ndax sëñ gaawaan kat ndax sëñ gaawaan kat li sëñ bi wax ci moom léegi nee rek na li sëñ bi wax ci moom léegi rek yoon wi moom
ku ne am na ci lu ne ku ne am nga ci lu ne waaye li ci sëñ gaawaan am moom waaye li sëñ gaawaan am moom yombut de yombul de ndax naar bi bi mu ñëwee ci sëñ Touba bi mu ñëwee ci Serigne Touba da ko ni demal ni ko damaa bëgg fu ma nekk mu ne ko damaa bëgg fu ma nekk da ko ni demal kër maam Thierno da ne ko demal kër maam Thierno ba mu demee kër maam Thierno ba mu demee kër maam Thierno fekk leen ñuy bay fekk maam Thierno ay bay te naar moom te am naar moom du sonn ndam naar ñemewut tàng nee na mu daal di ñëw ni sëñ gaaw Touba nee mu ñëw ni sëñ Touba kër Thierno day kër Thierno day foofa de seddut foofa day seddu si mun ko ah mu ne ko ah mun ko waaw mu ne ko waaw mun ko kon tee nga dem kër sëñ Mandoumbe mu ne ko kon demal kër sëñ Mandoumbe nee na ba mu demee kër sëñ Mandoumbe nee na ba mu demee kër sëñ Mandoumbe daa fekk ñuy walli dugub daa fekk ñuy wali dugub ba mu ñëwee dani sëñ Touba dani Serigne Touba kër sëñ Mandoumbe day kër sëñ Mandoumbe day seddul de seddul de man de xam naa ni man de xam naa ni li ma tax a jógee gànnaar li ma tax a jógee gànnaar gisaguma ko sëñ Touba ni ko sëñ Touba ni ko boo xëyee boo xëyee da ngay jéem a dem kër Cheikh Ibra Fall nee na bi mu demee kër Cheikh Ibra nee na mu ne ko kon da ngay dem a jëm kër Cheikh Ibra Fall bi mu demee kër Cheikh Ibra ba mu demee kër Cheikh Ibra daa fekk ñuy xar mat mu daal di fay dëppe ñëw ci sëñ Touba ni ko foofa de moom daa mel ni moo gën a tàng fépp sëñ Touba ni ko kon xam nga nooy defa boo xëyee da ngay dem Daaru Salaam si ari ji Seex Anta bi mu agsee Daaru Salaam sëñ Gaawaan da koo rayalub gàtt boyalal ko warga tegal ko kerte kemb lalal ko mat laa bu nooy teg ci ngegenaay te ba mu nekkee ci sëñ Touba fu mu mas a dem bu fay jóge di dellu ci sëñ Touba day yóbbaale ay bagaasam waaye ba mu yendoo ci sëñ Gaawaan ba ngoon dafay bàyyi bagage yi ne ko xaaral ma dem siyaare ji sëñ Touba te dellu si bi mu dellu see sëñ Gaawaan ne ko sëñ Touba ne ko nu Daaru Salaam def mu ni ko wallahi la kër Cheikh Anta àjjana la man kay li ma amoon laay jël si ngir dalee na ñëpp def nii nga sëñ Gaawaan kooku dootul am sëñ Touba dootul am waaye sëñ Gaawaan it dootul am jàllal kon maam Cheikh Anta moom nun waa Touba ngay lii waa ji wax yàlla bu nu ca topp waaye lii nu am mboolem fu sëñ Gaawaan am wàccuwaay rek bëgg nañ ko dëkkoo dereti sëñ Gaawaan mu di la jiite julli di fi woore weeru koor di nu taxawal ay ndogu soppil nu dëkk bi te lépp mu teg ko ci diine ak lislaam akuk taalibe balay sa noo ngi ñaan yàlla na nga gudd fan lool ku la xaar yàlla na xat bi sunu yéene ci yow yàlla na nga ko fekke waaye sa yéene ci ñun yàlla na nga yegg ci barke maam Cheikh Anta su ko defee nag nuy wax ci turu dëkk bi yëpp rawatina ndaw ñi Serigne Cheikhouna dëkk bi nag na la wóor ni li ma la doon wax bis bu ne lépp luñ la defalul na nga xam ne lu nu amul la waaye du luñ la yéenewul lépp luñ la defalul lu mën a doon na nga xam ne lu nu mënul la waaye du luñ la yéenewul du góor du jigéen du mag du ndaw doo lim kenn ñëpp laa wax kon li nu bëgg ci yow noo ngi ñaan ci barke sëñ Gaawaan yàlla na nu yàlla bàyyil la fi ba nu yeggale ko ci sa kanam te lépp ànd ak man ak tal ci barke maam Cheikh Anta Gaawaan barke Alaaj Serigne Tako di siyaare bu baax Cheikh Sidi El Mokhtar ibnu Serigne Cheikh Thioro ak njabootam sëñ Cheikh Thioro gi nga àndal gépp noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare di leen jox seen wàccuwaay jotaay bi dafa yàgg tey waxtu bi dafa xat noo ngi ñaan yàlla nan fi bokk teew déwén yàlla bu kenn manqué képp ku fi teew ren yàlla na nga fi teew déwén ci barkeb maam Cheikh Anta barkeb Alaaj Serigne Tako barkeb Serigne Modou Mamoun barkeb Serigne Asfale sunu jàmbaar ja wasalaamu aleykum wa rahmatulah